فإنك أوفى الناس أهدا وذمة وأكملهم خلقا وأسخى وأسمح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله مولانا برهام ابن عبد الله. مبوخي نيغي لين دي نويو دي لين زيارة دي نويو لا خليفة جنرال دو مدينة باي سيدي ومولاي الشيخ أحمد تيجان إبراهيم نياس، دي نويو الإمام de la grande mosquée de Medina Baye سيدي ومولاي الشيخ أحمد تيجان علي سيسي، دي نويو le porte-parole de la faïda إبراهيمية سيدي ومولاي الشيخ محمد الماهي علي سيسي، وايتم دي نويو le président d'Ansar الدين سيدي ومولاي الشيخ محمد المنهمنا إبراهيم نياس ak mboolem jabootu مولانا الشيخ الإسلام. mbokk yi ñi ñëwaat ak yéen ci suñu chaîne YouTube bii di Barham Vision. tey nag ñu fas yéene def suñu ñeen fukk ak juróom ñeenteelu dars ci ruuxul adab. abal faydu tijaani مولانا الشيخ الإسلام mi ngi naan ثالثها إرفان حال النفس من غدرها وكيدها ودس. This third is to know the situations of the spirit, metamorphoses, evil deeds and impurities. Le troisième est de connaître les situations de l'esprit, les métamorphoses, les tours et les impuretés. mbokk yi abal faydu tijaani mawlana cheikh al islam mu ne salisuha ñetteelu xam-xam bi irfaanu fexe ba xam xaali nafsi mbiru bakkan min gadriha ci ay wurujam wa kaydiha ak i pexeem wa dessi ak i tilim-tilimam. mbokk yi saaxibul faydati ibrahimiya barham ibn abdullah mu ne ñeenti xeetu xam-xam yi nga xamante ne maa ngi koy sàkku ci mboolem taaliba tijaan bu ci njëkk mooy na fexe ba xam borom bi nga xamante ne moom lépp. ñaareelu xam-xam bi na fexe ba xam yoon yu ñuy jaar pour jaamu ko moom yàlla. ñetteel bi nga xamante nag ci moom lañ tollu tey bàyyi mu ne yow taalibi tijaan bi na nga fexe ba xam mbiru bakkan ci ay urujam ak i pexeem waaye itam ak i tilim-tilimam. bakkan doomu aadama bi daal bàyyi mi ñuy wax ni digalaat koon la ci lu ñaaw. bakkan doomu aadama bi lim gën a mën mooy la yàlla tere mu koy def, kon loolu nañ ci bàyyi xel. bàyyi wax ñu ne yàlla dafa wax ci alxuraan ne inna nafsa la amaaratun bi suu'i, mu ne bakkanu doomu aadama lam gën a mën mooy digale lu ñaaw. waaye ba tey itam bàyyi wax ñu ne yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis ne yaxramu ibnu aadam wa yabqa maahu isnaan alxirsu wal amal. mu ne doomu aadama kat day gën di màgget waaye dina am ñaari jikko yoo xamante ne du dañ ak moom mukk. mu mel nañ ko ne ban ak ban, mu ne bu ci njëkk mooy xiir, ñaareel bi nag mooy bëri mbébét. dara waralu ko lu dul bakkan bi nga xamante ne saa su ne rek mi ngi xiir ci mbiru àdduna yi, waaye saa su nekk itam mi ngi yéene am lii am lii am lee, lépp ci mbiru àdduna. kon loolu itam ñu war ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. bàyyi nag mi nga xamante ne moom léppam da ko jël jox ko yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. gis nañ fenn mu bind ne yaa jaami alxayraati yaa malja alwara fasilni bi xablin laa yura yataqataw. mu ne yow yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yow mi nga xamante ne yaay dëxañteefu mbooleem xéewal, yow mi nga xamante ne yaay tàpp waaye mbooleem mbindeef bés penc bu ñu jaaxlee ñépp ci sa ginnaaw li ñu ñëw bootu, maa ngi lay ñaan nga jokk ma ci ab buum boo xamante ne du musa dog, bakkan du fa am place, naa def connexion direct yow yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon ñun itam yàlla nañ yàlla may ñu am loolu ci Mawlana Cheikh al Islam. bu ko defee rek dinañ jokk ci yenent bi, te ku jokk ci yenent bi moom jokk nga ci yàlla. ñu nettali ñu ne dafa am kenn ci saxaaba yi yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku tudd Abu Yazid. ñu ne benn bés dafay dox mu jékki-jékki Iblis feeñu ko, muy dégg baatu Iblis naan ko yow Abu Yazid, man la sa borom bi, man la yàlla, gërëm naa la léegi fu mu tolli nag teggil naa la julli.
Abu Yazid daa di fàttali ko li yàlla wax ci Alxuraan ne inna allaha laa ya'muru bil fahsha ni moom yàlla du digale jëm ci loo xamante ne du jaamu ko moom yàlla du digale jëm ci lépp loo xamante ne ñaawteef la. mu ne ba mu xalaatee aaya boobu rek mu daal di koy ne jóge fi yow Iblis. kon da ngay gis ni di bàyyi wax ci kaw ne ci tilim bakkan bokk na ci li nga xamante ne daf lay dévier saa su ne ci nga bañ a jaamu yàlla ci la Iblis di jaar di la ubbil ay bunt yoo xamante ne lépp caaxaan la lépp mbiru àdduna la. kon mbokk yi nañ ko moytandiku bu baax a baax. lii moo nekkoon dars bi ñu waroon a jël tey di leen wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf.